mbokk yi secret bi nga xam ne ñëw naa tey pour jox leen ko dafa nekk secret bu jëm si wàllu jaaru xaalis mu nekk lu am solo loo xam ne yow doomi aadama bi war nga di ko jëfandikoo ak bépp métier boo métier woo bëgg nga si ubbeeku bëgg nga si yëkkatiku bëgg nga si nit ñi xam la bëgg nga am si bayra kon secret bi maa ngi lay digal nga def ko yow may déglu te nga partagé ko pour mën a dimbale ñeneen ñi. yenn saa itam si wàllu secret jaaro dañ koy liggéey si wàllu diggante ndaxte ñu si gën a bëri ak bépp ñaan bu la mën a defal da nga leen defal tey lu subaa mu yàqu wala lu jëm si wàllu diggante ñaareel nga gis koo xam ne day faral di joteeg jëkkëram wala jabaram wala ki muy bëgganteel wala koo xam ne si ni maanaam bëgg nga mu bëgg la lool te gis nga ne mbëggeelam si yow taxu koo demee noonu yooyu mën na la ko liggéey mel ne si farata lay doon xam ne si jaaro lañ koy liggéey su boobaa turu nit ki rek lañ fay bind ak santam. boo ñu mënee xam turam ak turu yaayam tam ñu liggéeyaale ko waaw bu ko defee yow su boobaa yow da nga koy jël takk sa loxo ndeyjoor ak yeneen yu muy àndal loolu moom ba illaa yom di nit ko du la bàyyi la woon ginnaaw te fu mu toll da lay gën a bëgg kon yenn saa yi di ko liggéey si jaaro dafay gën day tax du gaaw a toj day tax ni itam li nga bëgg si nit ki danga ko mën a am mais liggéeyu noob yu bëri ñaareel day gaaw a toj wala ñaareel sax mën ngaa def te du antu waaw kon loolu benn la si pour na ñi nga xam ne ñu nga bëgg def istixaar di seetlu seen mbir nga ñu yónnee message si whatsapp bi si numéro boobu 76 605 63 19 mu ne leen a xoolee seen i mbir ak si wàllu diggante lépp incha allah kon yow mi nga xam ne yaa bëgg def secret bi xaatim bii ngeen gis mu nekk seen càmmoñ nekk si kaw muy alhamdu ak rahman moom ngay bind ni nga ko gisee ni nga koy bindee am na benn carré bu ma bàyyi si digg bi nga xam ne dafa am benn tuuti porte bu mu fa ubbi tëjuma ko bu ko defee foofu da nga koy bind say soxla li nga bëgg yépp bind ko bu la neexee nga bind ko si français si arabe si olof si lépp soo paree nga tëj ko nga tëj carré boobu nga lem ko da nga koy bind si feuille bu oyof nag nga xam ne dina neex a lem nga lem ko dugal ko si jaaro xaalis per bi nag mën naa nekk per bu marron wala per bu bleu xaatim bi ngeen di gis nii itam si kaw xaatim boobu noonu te da ngeen koy bind lem ko mooy xaatim mulku Suleymaan ngeen def ko tam si jaaro xaatim mulku Suleymaan xaatim bu am solo la si wàllu nguur si wàllu am si wàllu yëkkatiku si wàllu tawfeex si wàllu teraanga si wàllu alal boobu tam mu ngeen ko def incha allah bu ko defee ngeen dugal ko si jaaro yi. donc comme li ma leen ko faral di waxee rek toujours nit ki waroo toog di xaar ba mbir yi di métti nga soog a jóg àddina bi ñu toll nii même mbir yi sax da ngay gis ne dañ naan ku ëpp kaaraange wala ku ëpp sangat wala ku ëpp ay mystique boo xoolee ñi si raw ñëpp foofu lañ li si gën a bëri foofu lañ rawee ginnaaw yàlla même tam si mbiri àddina yi itam képp koo gis mu jëm sa kanam yaramam bi dafa neex kon da leen neexal seen yaram yi da leen góorgóorlu si seen bopp. ndax nit ki boo juddoo ba toll si yenn âge yi am na yoo xam ne sa waajur duñ la ko defal yow yaa jóg dem defal ko sa bopp kon secret yi mu leen jox ni yëpp yu am solo la jël leen ngeen def ko xaatim mulku Suleymaan bi ngeen def ko si jaaro baax na alhamdu bi ak rahman bi nga xam ne tam ma jox leen ngeen def ko tam baax na ba képp koo xam ne itam dalay jafe nga bëgg ñu defal la ko tam bu ñu déggantee mën leen la ko liggéeyal si anam bu oyof bu ko defee ngeen mën ko jot fu ngeen mënti ne si àddina bi kon ñun lu ñu mën ñu ngi koy def ak yéen ñu ngi ñaan yàlla def ci tawféex yàlla barkeel ko ba lépp lu ngeen fi jël di ko def rek yàlla def ci barke yàlla aar ñu sàmm ñëw may ñu lépp lu ñu bëgg ci zaahir rek ci baatin kon tey lii laa leen indiloon di ñaanal ñëpp di sàkku tam ngeen ñaanal ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.